bismillah barke borom Touba deuxième épisode boole wahabis yi ci safar gi ginnaaw bañ leereen leene dajaloo di sant yàlla sax na tey ñaareelu épisode bi mooy ndax jàppal ko bis maanaam di ko def at mu ne 18 safar ndax loolu sax na ci alxuraan ak sunna maa ngi ci saxiixu Buxaari boo ca demee xadis 2004 dañoo jëlee ci Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma xaala mu ne xadima nabi sallallahu alayhi wa sallam al madinata fa ra al yahuda tasuumu yawma ashura yonent bi dafa ñëw Madina fekk yahudi juif yi di woor bisu ashura fukki fan ci weeru tamxarit fa xaala maa haada yonent bi laaj leen xaalu ñu ne ko haada yawmun saalihun lii de bis bu rafet la bis bu baax haada yawmun najallaw bani israila min aduwihim fa saamahu Muusa bis bii ci la yàlla musalee banu Israil ci seen noon ba di Firawna Muusa daan ko woor kon kooruk sant yàlla la ci li leen yàlla musal ci seen noon bi xaala fa ana axaqu bi Muusa minkum yonent bi ne leen ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa fa saamahu yonent bi di ko woor wa amara bi siyaamihi ba pare digle ñu di ko woor léegi lan moo tax koor nga xam ne heure bu la neexee def ko jour bu la neexee def ko bu dul tabaski ak tamxarit ñu jàppal ko bis di ko def fukki fan ci weeru tamxarit lu tax yonent bi waxut ne koor kenn waru ko wutal bis maanaam jaamu yàlla kenn waru ko wutal bis génn leen ci li ngeen ne boo demaatee ci xadis 2001 bi suñu yaay Aïcha tamit noonu la ko nettalee daa ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amara bi siyaami yawmi ashura yonent bi da daan digle ñuy woor fukki fan ci weeru tamxarit fa lama furida ramadan biñ farataalay weeru koor nag dégg nga kaana man shaa saama wa man shaa aftara kum neex nga woor kum neex nga bàyyi waaye bisu fukki fan lañ ko daan def kon dañ ko jàppaloon bis loolu benn la ma ñëwaat ci beneen xadis buñ delloo ci Buxaari ba tey xadis 6706 dañoo jëlee ci Ziyaad ibn Jubayr xaala mu ne kuntu ma xam ne Omar dafa nekkoon ak Ablaay ibn Omar fa sa'alahu rajulun fa xaala benn waay ñëw laaj ko ne ko nazartu an asuuma kulla yawmi sulaasa aw arbaa ma ishtu damaa niseroon talaata bu ne ak àllarba bu ne ma di ko wóor féet maa ngi dund te xam ngeen ne woor jaamu yàlla la ngoo xam ne nii dañ koo boyal bis bu la neex woor lan moo tax mu koy jàpp talaata ak àllarba fa waafaqtu haadal yawma yawma nahari waaye nag bis bi daa tombeeg bisu tabaski fa xaala Ablaay ibn Omar tontu ko ne ko amarallahu bi wafaa i nadri yàlla daal dafa digle boo kóllëranteeg moom boo niseree dara nga matal ko maanaam boo waxee ne talaata ak àllarba dama koy woor talaata ak àllarba da nga kaa war di woor yàlla bëggut koy fecci kóllëre kon ñun ñi nga xam ne chaque 18 safar suñ sëriñ dañoo wax ñu di ko màggal ñun tamit ñu di ko def suñ borom kon dañoo digal ku niser dara nga di ko def lan moo tax ngeen ñu koy tere te saxaaba yi daan ko defee nii wa nuhina an nasuuma yawma nahri waaye nag yàlla dañoo tere ñuy woor bisu tabaski fa ahada alayhi bu am waat ko laaj bi fa xaala misluhu mu tontu ko lam ko tontu waatoon rek mooy na ko yàlla daal nee na ku niser dara na nga ko def waaye dañoo tere woor bisu tabaski laa yazidu alayhi dolli waatu ci dara kon bu jaamu yàlla bu doon kenn suñu ko wutal bis Abdoulaye ibn Omar danaan ko waroo wutal jàpp talaata bu ne ak àllarba bu ne di ci woor dangaa war a def heure boo sentir rek woor kon yéen a dëppoo wut ak salafu saalih waaye ñun ñii di màggal ñoo dëppoo ak salafu saalih mu ñëwaat ci beneen xadis maa ngi ci Buxaari ba tey xadis 6465 dañoo jëlee ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha xaalat mu ne so ila nabi sallallahu alayhi wa sallam dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayul amali ahabu ilallahi ana ci jëf yi yan jëf ñoo gënal yàlla xaala mu ne adwamuha jëf ya nga xam ne ñoo gën a sax maanaam jëf ji ngay def di ko saxal bañ a def tey bu subaa nga bàyyi kon chaque 18 safar nga koy sant yàlla loolu jëf ju sax la wa in xalla doonte dafa néew sax wa xaala ak la fu minal ahmali ma tutiquuna dee leen gàll seen bopp ci jëf yi loo xam ne ni attan ngeen ko waaye yàlla bëggul ngay def tey bu subaa nga bàyyi comme yéen wahabis yi ni ngeen ko bëgg a defee yéen da ngeen a jooyoog salafu saalih maanaam ay biddaa rek ngeen di def ba pare ku wuuteeg yéen ngeen na ko ci biddaa nga nekk man daal xaw ma ay kaña ngeen xaw ma ay mbaam xoox ngeen duma ci yem maa ngi ci Buxaari ba tey xadis numéro 70 boo ca demee dañoo jëlee ci abi waa'il xaala mu ne kaana abdullah yuzakkiru naasa fi kulli xamisin Abdullah ibn Mas'ud da daan jàpp chaque alxames ci la daan waaraateeg di ci jàngale te xam ngeen ne waaraate jaamu yàlla la fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fa zakkir in nafa'at zikra kon ndigalal suñ borom la jaamu yàlla la lan moo tax mu koy jàpp chaque alxames fa xaala lahu rajulun ya aba abdirahman la waditu annaka tuzakkiruna kulla yawmin yow Abdullah ibn Mas'ud man de suma sañoon rek ñu koy defal chaque jour xaala ama innahu yamna'uni min zalika anni akrahu an ummil lakum li tax defuma ko de mooy damay bañ ngeen découragé wa inni ataxawwalukum bil mawazati kama kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yataxawwaluna biha maxaafata saamati alayna
mu ne damay def ak yéen ndànk ci waaraate gi ma leen di waar niki yonent bi ni mu ko daan defee ak ñun bañ rek ñu sonn waaw di def ak ñun ndànk waaye yonent bi est-ce que da koo mës a jàpp chaque jeudi mais moom moo ko wutal bis te même bu ko yonent bi wutaloon bis kon kay loolu day wax ne kon jaamu yàlla mënees na koo jàppal bis kon lan moo tax 18 safar ñun duñ ko jàppal bis di ko def chaque 18 safar maanaam sant yàlla gi ñuy def ngeen di ñu ko tere te saxaaba yi daan doxalee nii yéen a dëng yéen nit bi daa yéen wahabis yi duma fi yem ma ñëwaat ci yeneen xadis tey damaa bëgg a dem ak yéen ba ngeen ñeer maa ngi ci sunanu abi daawuda tey xadis 2436 ñu jëlee ci an mawla usaamata bni zeyd annahu talaqa maha usaamata ila waadil xura dañoo jëlee ci surgab usaama mu ne dafa àndoon ak moom kilifaam googu usaama ba ci xur wu ñuy wax waadil xuraa fi tale bi maalin lahu muy jëlee alal joo xam ne ni alalam la moo xam bor bu mu doon fayeeku la wala fa kaana yusuumu yowmal isnayni wa yowmal xamiisi te moom kilifa googu da daan woor bisu altine ak bisu alxames fa xaala lahu mawlaahu surga bi ne ko li ma tasuumu yowmal isnayni wa yowmal xamiisi wa anta cheikhun kabirun lan moo tax ngay woor altine bu ne ak alxames bu ne te yow mag nga léegi fa xaala inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana yusuumu yowmal isnayni wa yowmal xamiisi yónnent bi da daan woor bisu altine ak bisu alxames wa su ila an zalika ñu laaj ko loolu lu tax fa xaala inna ahmalal ibadi tuhradu yowmal isnayni wa yowmal xamiisi mu ne jëfi jaam ñi dañ koy gaaral suñ borom altine bu ne ak alxames bu ne maanaam dossier yi alxames ak altine dañ koy jox suñ borom Albani ne xadis bi wér na saxiix léegi xanaa woor du jaamu yàlla goo xam ne nii comme neex nga jàppal ko maanaam nga def ko heure bu la neex lan moo tax ñu koy jàppal ay bis kon kan moo tere jaamu yàlla lu mel ni sant yàlla nga jàppal ko sa 18 safar ku dul yéen mbaam xoox yi wahabis yi laa bëgg a wax astaghfirullah yéen ay nit bi daa yéen a mën a tere loo xam ne ni yàlla terewu ko yéen a mën a jàppale iblis ci li mu waxoon ne danaa fexe ba kenn du sant yàlla xadis bi ci tege 2437 dañoo jëlee ci ñenn ci soxna yonent bi am ba'di azwaaji nabi sallallahu alayhi wa sallam xaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu tis'a zil hijjati wa yawma ashura yonent bi da daan woor juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski ak fukki fan ci weeru tamxarit wa thalathata ayaamin fi min kulli shahrin ak ñetti fan ci weer wu ne maanaam weer wu ne daana ci woor 3 jours aw lasnayni maanaam altine bu ne mina shahri ci weer wi wal xamiisi ak alxames altine bi njëkk ci weer wi daf ko daan woor ak alxames Albani ne saxiix seen sëriñ wér na kon lii bu ma ko doon topp du ma fi jóg ci xadis ma indiwaat benn rek yemale ko fi léegi nag laaj leen ay dalil yéen ñi koy tere naan sant yàlla kenn waru koo jàppal bis lan mooy seen dalil ci tere googu ngeen di tere wala yéen ay yonent yu bees ngeen bi indi charia maa ngi ci sunanu abi daawuda ba tey xadis 1047 xan aws ibn aws xaala mu ne dañoo jëlee ci aws ibn aws xaala mu ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna min afdali ayaamikum yowmal jumaati bis bi gën ci seen bis yi mooy bisu àjjuma fiihi xuliqa aadama wa fiihi xubida bis boobu ci lañ sàkk maam aadama te bis boobu ci lañ ko faat wa fiihi nafqatu wa fiihi sanqatu bis boobu ci la ñuy wal buftu gi ci la nit ñi tiit seen tiit moomu ba faatu mooy yow ma no fi xa fi sóori fa sanqiqa man fi samaawaat moom aaya boobu suuratu zumar fa akthiru alayya min as-salaati fiihi bëri leen li ngeen di julli ci man salaatu ala nabi xanaa salaatu ala nabi du jaamu yàlla lan moo tax yonent bi digle ñu koy bëri bisu àjjuma comme ni ko suñ mbokki tijaan yi di defee fa inna salaatakum maarudatun alayya seeni julli dañ ma koy gaaral dañ ma koy indil ci sama kanam xaala yéen mu ne maanaam awsu ne xaalu sahaaba yi ne ko yaa rasulallahi wa kayfa tuxradu salaatuna alayka waxat arinta nan lañ lay gaaralee suñ julli yi ñuy julli ci yow te yow booba faatu nga maanaam génn nga àdduna dégg nga mooy yaquluuna balii tax mooy jóge nga fi rek ci ni ma ko mën a waxee ci waxin wu rafet fa xaala mu ne inna allah azza wa jalla xarama alal ardi ajsaadal anbiyaa yàlla dafa araamal suuf muy lekk yaramu yónnent yi Albani ne saxiix seen sëriñ kon jaamu yàlla nga wutal ko bis yónnent bi daf koo digle saxaaba yi def ko ñëpp def ko kan moo ñu ko mën a tere kon 18 safar ñu dàkk ko di ci sant yàlla mu saxla ci alxuraan ak sunna ndax saxaaba yi ñoo daan dàkk ay bis di ci jaamu yàlla di ci yokk seeni jaamu yàlla yónnent bi digle ko kon ma yemale ko foofu di leen laaj yéen ñu koy tere lan mooy seen lay wala da ngeen a bëgg a jàppale iblis rek